jeex. waaw nga xam ne noonu la ko séddale man kat am naa bor yoo xam ne damaa war ci ay mbokk te nag ma séddale ko yonente bi alayhi salaatu salaam ak ñeenti sahabaam yonente bi na jël benn téeméer fayal ma ko Seydina Aboubacar na jël benn téeméer fayal ma ko Seydina Ousmane na jël benn téeméer fayal ma ko Seydina Ali na jël benn téeméer fayal ma ko bind ko ci bi leetar suul ko ci suuf bi mu ñëwee sànnoo si nag bi mu agsee sànnoo si bi mu ñëwee ba nuyu sëñ Tuubaa laata muy wax dara la ko sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima jox mu mbuus mee mu daal koy jox mbuus moomu mu daal koy indi mu daal ne ko Ibrahima dellu jot li mu mbuus mee mu daal koy indi bi ma nee ñaari mbuus yëpp mu ne ko ficcal benn bu ne nga wàññi li ci nekk bi mu wàññee bi ci nekk fekk ci ñetti téeméer waaw mu daal di ubbiwaat beneen fekk ci yeneen ñetti téeméer boo ko boolee lu muy doon mu juróom benn téeméer mu daal ne ko jël ci benn téeméer nga jox ma ko te beneen bi nga daal di koy te juróomi téeméer yi nga def ko ci say soxla Cheikh Ibrahima Diop nee na laata may wax Sëñ Tuubaa dara la ma wax loolu nee na bi mu ko waxee loolu nag ci la yuuxu daal di daanu ab jël daal di jébbulu ginnaaw bi la xam ne ci la génne woon bayit yooyu noonu jox ko daal ni ko nii laa ko séddalee woon waaw keroog Sëñ Tuubaa wax ne ko yonente beeki saxaabam ku leen yoreel bor rek man nii maa ko war a fay wax na ne am na benn raawee bu ñëw ne bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa dafa génne leetar bi jox ko ne ko leetar bi de ba nga ko bindee jotal naa ci géej ga waaye boobu damaa nekkan ci jafe-jafe ba mënuma jotal nañ ci booba ba nekkee ci géej gi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko génne ci ay bagaasam jox ko ne ko leetar bi ba nekkee ci géej gi jotal nañ ci waaye danoo nekkee ci ay yitte daa ne ko ñooñu ku leen yoreel bor rek man maa la war a yor ci la takk di gëm nag di melal Sëñ Tuubaa nu ne diwaanam bi gis nga ko waaw am na ci benn bu gàtt bu ci gën a siiw mu yaama yaru mu sabihan li seexi ahmada bamba rumtal ma xaala fa sallim li seexi ahmada bamba maa waladat xattu unsa lanaaka ahmada bamba inna suyuuxa jamihan xiyaalu ahmada bamba nee na képp koo xam ne daal da ngay sàkkoo wër ku mel ni Sëñ Tuubaa moom loolu moom mu xaal mooy lu jomb loo xam ne yàlla bind na ko parce que du ko bindaat fi mu ne ku mel ni yonente bi dootut am déedéet ni yonente bi dootut am noonu la Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Diop ne Sëñ Tuubaa moom dootut am bi coole na naree bare mu ne sax bu fekkee ne sax ruu ku mel ni ruu Sëñ Tuubaa des na ci péya nday ju baax ju mel ni soxna Jaara ju ko attal ku ko mën andi moo mënta taal maa walla dat xattu unsa lanaaka ahmada bamba nday ju baax ju sellal gu mel ni ruu Sëñ Tuubaa ku mën andi moo mënta am nga xam ne kon noonu la def ba del si woon nag jaar ci ay bara yu bare xam nga ne bi mu ñëwee rek keneen ko yóbbuwaat gànnaar mu dem jaaxal waa gànnaar ñu jëlee ko foofu andi ko ci yéen Jolof andi ko njaareem mu def fa 15 ans def fa fukki at ak juróom yàgg fa lool nga xam ne daal noonu la def nag ba yu bari ba ñibbisiwaat nag insha allah waaw kon suñu seex mel na ni xaw naa kii te yaakaar naa ne waxtu yi moom ñu ngi ci xaabaabal bu baax a baax insha allah waaw góor sëriñ Baye Dieye kon day mel ni niñ ko waxee léegi waxtu wi xam naa ne sori na lool waaye ba tey leeral bu am solo bi nga xam ne bi sëriñ bi ñibbisee 11 novembre 1902 mu nekkoon jamono boo xam ne mag ñi ay at la ñu toog di ko xaar sëriñ bi buun sëriñ bi nga xam ne nit di gëj a lekk aw yàpp ba buun ko mag ñi noonu lañ buune woon sëriñ bi moo tax bi leen maam Cheikh joxee ndigalul sëriñ bi ne leen sëriñ bi nee na dana ñibbisi ñoom amatuñu yitte seen yitte mooy fu ñu mën a nekk buñ xëyee rek danañ dem ci gaar bi wala ñu ñëw ci port xool si ba xam information ba xam sëriñ bi ñëw na wala déet moo tax mas na maa wax sëñ yaakaar naa sëñ Abdou Samad bi ñu koy nettali wax ne bis bi sëriñ bi di ñibbisi sëñ Saalihu Fall rakku Cheikh Ibra moo ko njëkk a yëg ndax li mu wax léegi fii pale bi nekk kër maam Cheikh Ibra la woon Cheikh Ibra Fall mu joxoon ko sëñ Saalihu Fall sëñ Saalihu di bàgg di doxantu jekki-jekki ñaari tànk yi fasaloo mu wax benn talib bi ne ko xoolal ma lu xew nga xam ne daa tombeek suuf rek bato bi des bi mu laajtee ñu ne ko dégg nañ de ñu ne bato bii de Sëriñ Tuubaa moo ci nekk mu daan àddoom loolu moo mën a nekk ndax sama tànk yi ku dul Sëriñ Tuubaa mënu ko fasale nga xam ne moom bi mu yëgee ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ci suufu Sénégal rek tànkee bañ mag ñi dikk taxaw xoolal en 1895 la Sëriñ Tuubaa tàkkatoo ak ñoom te ñu ëpp ñi mag ñëw ñëw Dakar ñenn ñi jeewal la ñenn ñi Ndar ñuy xaar sëriñ bi bato bi dikk taxaw mag ñi taxaw li mu wax léegi ñii dañuy séntu dañuy séntu bato bi di ko xool mel ni kuy séntu weeru koor duñ xef
ñii seen puti wow ba mel ni kuy woor ñu naan sëñ Tuubaa doon dicté ay waay juróom-ñetti at la sëñ bi def ndax sëriñ bi àndaale na cicatrice ndax manqué na ab cër waaye ndax sëriñ bii sax nekkul ne dañ koo dugal ci ak kees andil ñu ko faatu na mag ci jaaxle jekki-jekki woo sa sëriñ ba na maam Cheikh xoolal loolu maam Cheikh Anta dem jàkkaaru sëriñ bi ñibbisi première victoire boo xam ne kenn musu ko am wallaay te du am wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xaka umu taarix bi taalim ku la histoire nettali sëñ Tuubaa ko kawe ndax fi mu jaar kenn dafa musul jaar waxuma la nga ñibbisi tubaab bi moom ñooy menn mbër moo xam ne kuñ mas a roofu galgal daane nañ la moo tax biira zaman baarazani biira zaman yu baariza mun taxi mun baariza sëriñ bi moom te commencement ba leen waxoon ne man Ahmadou Bamba mii ngeen rof ab galgal du ma yéen du ma ñeete ñii duñu man ndax ñooña ku mel ni ñoom Ahmadou Seexu maa ba joxu koo ca mas a roof ab galgal yàgg moom man Ahmadou Bamba boo ne maa roof ab galgal du yàgg man waaye yàgg yàlla léegi mu am ndam loolu ñibbisi jaar ci ay kër yu bari bi mu demee Ndar nga xam ne ci la yónni Sëriñ Aysa Jenn ne ko wol ma Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti mu rajeeg moom Ndar ñu jógee Ndar jaar dem ci ay barab ba Sànnoosi ba nit ñëwee Daaru Salaam ci la ko maam Cheikh Anta ganale woon nga ne la lu rëy loolu mu dem Daaru Marnaan sëriñ bi jóge fa dem Daaru Marnaan nga xam ne sëriñ bi def na Daaru Marnaan ay fat wala ay weer këru Daaru Marnaan gi lakk bi kër gi lakkee ñu defaraat kër gi ba noppi sëriñ bi yónni ñenn ci mag ñu dem Ndar ndax booba Ndar moo nekkoon capital bi sëriñ bi jox ne leen bu ngeen demee ngeen wut fa ay lalak saar yu mel noonu biñ ko wutee bay ñëw Cheikh Ibrahima Fall moo ne nañ ko suturaal ñu wut lu mel ni ay mbalaan ak ay mbàjj yooyu muure ko lal yi benn pël bu ñuy wax Demba Ngari moo ñëw làmmu lal yi jàpp ne ay fetal la mu daal di dem wax bind ab leetar daan ne Ahmadou Bamba mi ñëw de mi ngi préparé guerre bu mag ngir dal seen kaw loolu moo tax ñu jële sëriñ bi yóbbaat ko gànnaar mu def gànnaar ci circonstance yooyu ñu jële mu def fa ñett jàpp ñeenti at 1907 ñu jële ko gànnaar andi ko ci yéen Jolof 1912 ñu jële ko ci yéen Jolof andi ko Njaaréem te ci yéen Jolof barab bu metti la woon wallaay gis naa benn lettre boo xam ne sëriñ bi nekkee ci yéen Jolof dafa am bis boo xam ne dafa wax benn taalibe mag ñi ne ko fabal sa tala gi mu fab sa tala gi rek sëriñ bi jiitu ko mu topp ci ginnaaw sëriñ bi waaye nee na daa dox tuuti rek ma gis sëriñ bi sukk ñaari tànk yi rëpp mel ne ko faatu nee na ma teg sa tala gi daal di daw dellu woote daal na ñëw leen sëriñ bi faatu na ñu jël sëriñ bi nee na bi ñu ko jëlee bu yóbbu ko sëriñ bi fanaandoo noonu bu set nga xam ne mag ci jaaxle na jàpp na sëriñ bi faatu na moo tax moo xool sëriñ Abdou Karim ne ko mittu miraaran faatu naa ay yoon nga xam ne bi fajar gi di xotti rek biñ jéggee nodd gi rek sëriñ bi dana bëri ndax sëriñ Tuubaa yàlla da ko defalal taw feex joo xam ne natt lu metti moom sëriñ bi bu waxtu wi jotee rek yàlla daf koy rof kàttan nee na bi mu joxee waxtu bi ba noppi ne leen démb xanaa li xewoon démb di jaaxal na leen ne ko waaw Mbàkke mu ne leen booba de dama dox ab diir rek yàlla yónnee ndaw ne ma neel Ahmadou day dafa am balaa boor a wàcc ci aw askanam ci aw xeetam te balaa boobu day maanaam natt bi toll na tolluwaay boo xam ne bu dalee ci aw xeetam ñëppay faatu maanaam ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek ngay faatu nee na ma laaj yàlla ne ko ndax loolu mën naa koo jël mooy li ma la wax léegi ne la sëriñ bi musula nangu benn taalibeem dara jot ndax mën naa koo jël nee na Sëriñ Tuubaa ne na bi kàddoog waaw gi di daanu rek la seen lu mel ni jaan mu jóge ci kaw asamaan si rek yooru ni cëppét ci tànk bi daan ne mes delluwaat daan ne ko moo waral loolu kon adduna jëpp moom Sëriñ Tuubaa daf koo jihaad daf koo xare daf koo xeex te xeex bi lépp mooy liggéeyal borom bi subhanahu wa taala liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam te lii fi sëriñ Baye Dieye loolu nekk li lépp dafay wane ngor ak jom ji nga xam ne sëriñ bi amee woon na ko ndax benn bu mu ci nett li boo dégg sëriñ bi deltu ginnaaw wala mu ne wax li metti na wala mu rikkil amut ndax li gën a metti mooy tey ñu ne ma àndal ak Baye Dieye mii
waaye bàyyi jéem yi lu mu bëgg rek maanaam bul sikki sàkk defal loola ak lu mu mën a doon. ak lu mën a doon même bu fekkee ne bàyyi jéem yéene na ma lu baax ab coono lay doon ci man rawatina nag kañ la booleel chaque jour mu bëgg nga faatu yow moo tax sëñ Tuubaa du kenn waaye bàyyi jéem xam naa des na juróomi minute yoo xam ne day jëm ci màggal gi léegi maanaam lan ngay indi ci màggal gi ak ban yóbbal ngay jox ñi nga xam ne ñooy topp seen télévision Touba Mbella TV ngir wàccaayu màggal gi Serigne Baye Dieylo. waaw kay jërëjëf Serigne Cheikh ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne tafalaan nga ko ci nekk leeral yu am solo wax dëgg yàlla xanaa di santaat bu baax rek tey jaajëfal mbokki taalibe bi yëpp ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy màggal gi ñu di ko waajal te Serigne Touba xaadalahu llaahu lu ma axtaar la ko joxe woon ci digal wax ne képp koo xam ne rek mbégteem sama mbégte sa mbégte la bis bi saa bu dikkatee na nga ko ci santale yàlla li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem nga santale ko ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ndax nee na képp koo xam ne santale ko ci yàlla day bu ëllëgee yawmal xiyaamatil akbar mbooleem li nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala fayee na ko ci du la kon nag loolu alhamdulilah lu mat a jàpp la lu mat a fonk la te it ñi nga xam ne tamit ñoom ñi nga xam ne ñooy daloo gan ñi ñi ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax gan ñi nga xam ne ñoom la ñuy daloo ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee muy ni gën tamit muy yaatal xol yi yaatal kër yi fi ne kër du yaatu du xat xol rek mooy yaatoo ko xat kon nan yaatal xol yi bu baax a baax wàcc lal yi génn néeg yi te jox ko gan ñi tamit xam ne màggal gi ñoom ñëpp ci bokk màggal gi moom képp ku di ab jullit rawatina nga ab murit màggal yi dalaa war màggal yi dalaa war kon nag képp koo xam ne yaa ngi màggali na nga defar sa jëmm ba mu jag defar ak biir ak defar ak biti te yokk bu baax a baax yar bi ak teggin ndax Tuubaa ka daa nekk dëkk boo xam ne yar ak teggin rek mooy li nga xam ne moo fa gën maanaam moo gën fépp waaye nag Tuubaa ca la rawati kon daal màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal yàlla na ci yegg ak jàmm mbooleen jaamu yàlla yi nga xam ne ñi ngi ko ci def suñu borom nangu ko te it ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax télé bu mag bi nga xam ne mooy Touba Mbella TV ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne daal dina ànd ak yéen ci màggal gi ci mbooleem yu mu leen mën a indil rek dee leen ko indil insha allahu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax noo ngi sant bu baax a baax ma wàcc sama kàddu te sant rek insha allahu Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf xam na ne mbooleem li doon wax ci waxtaan wi am na ci ay rëq-rëq sax waaye di nga ko mën a insha allah waaye di jaajëf bu baax suñu Malick soldaaru Serigne Touba moom it taxawaayam rafet na lool damay wax ne bu ñu bëree ñu mel ni moom bu bari woon ci yoon wi dina gën a baax yoon wi dina gën a baax bu baax kon nag ñu ngi lay ñaanal ci darajaay Seexul Xadim mu yokk say teraanga yokk sa wér yokk say xéewal ba ni nga bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa nga mën koo jekk bu baax a baax a baax leer na ma ne ku bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye say mooy yéegagut foofu kon nag wér gi ak kàttan gi ak tawféex ji ak gudd fan gi yàlla na suñu borom def amiin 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 Sëñ Tuubaa nag maanaam ku xam mbir yi la léeg-léeg dina nattu nit waaw Sëñ Tuubaa dina nattu nit waaye nag nattu moom muñ rek saa boo ko muñee bu jàllee rek xéewal ñëw Sëñ Tuubaa mii dañu ko wax waxatiñu ko nee nañu bu leen yaakaar nag sama xéewal yi dama xëy rek mu ñëw waaw dane déedéet daa ko wax ne fu ne daj naa fa ab coono daj na fi ab coono xéewal yi door a ñëw te loolu yoonu géej ji firnde la ci moo tax ba dafa wax ne nag dama leen di yee bala ngeen di réere mbir dafa wax ne nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xam la an araari dam mu abida fa jaaxidu nu foo salaatu tabixoo baliri la ahwa aha ut tabixoo dafa wax ne maa ngi leen di yee ci xéewal yi ma yàlla defal ak teraanga yi ak barke bi te duma sama kër baay rek wala sama kër yaay rek mu fekk ma fa de déedéet damaa tumuranke ay biir bu yàgg daj ay coono yu bari moo tax yàlla fayam lii kon nag xalaa kulli xaal ñun ñi tawlu bi Sëñ Tuubaa nag dina am ay jaaruwaay yoo xam ne nag dinañ ko royee sëriñ bi kon nag na ko kenn ku ne bàyyi xel ñu lay ñaan daal suñu borom taxaw la ci saayir taxaw la ci baati insha allah amiin te taxawu mboolee mbokki taalu bi yëpp amiin maa ngi nuyu mboolee taalu bi yëpp waaye dinaa beral bu baax a baax ki nga xam ne moo ma defaral yéer bi muy sëriñ Mourou Kassé maanaam Mouhamad Kassé borom Ngaabu Couture
ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax mi ngi nekk ci Pikine tali bu mag ci école 6 foofu la nekk. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. ñoo ngi leen di jox ndigal tamit képp koo xam ne bëgg nga ñaw bu rafet daal te murite ñu dem fa boo demee ci Ngabou Couture moom di nga ko am insha allah. ñaw yu murite la yor te it foo nekk ci biir réew mi bitim réew rek mën naa def fi pexe ba nga jot ca. kon sëñ Mouhamed Kass ñu ngi lay nuyu bu baax te di la jaajëfal alhamdulilah di nuyu mbokki taal bi yëpp min assalaami adlu salaama bil xaa'idil munji wal istiqaama wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV noo ngi leen di jaajëfal bu baax ci jataay bu yaatu bi nga xam ne seqoon nañu ko ak Serigne Baye Dieye Lo noo ngi koy nuyuwaat bu baax di ko siyaare mu jóge ci barab bu sori waaye jànkoontoog ay coono yu métti ngir mën a agsi fii léegi rek yàlla si mi ngi doon taw te xam naa ne instant bi guddi na lool boole ceeg mu war a delluwaat kon loolu lépp ay coono la. waaye mu andil ñu waxtaan bu am solo boo xam ne yaakaar naa ku ko topp dana yokk lu bari ci yow dana yokk lu bari it ci xam-xam xam naa dafa am loo xam ne dama ko bëgg a leeral tuuti ndax bërki démb bi may waxtaan Ngaparu fekkoon na ma am benn baxs bu ma doon def ñu bari doon ma ci laaj ay question ndax ixtilaaf bi nga xam ne am na ci diggante màggal gi ni ko sëriñ bi wootee ginnaaw gi ma def ci ay gëstu ba am ci lu leer ma waxoon leen ne naa leen ko wax li sëriñ Baye Dieye Lo wax ne sëriñ bi fu mu mas a nekk saa bu at mi dellusee suñu borom day tripler nattu yi nga xam ne bu fekkee ne 2022 wala année sangam suñu koy teg nattu yi 100 bu at ma dellusee suñu borom daf koy def 200 waaye bu ko defee 200 bu at ma dellusee du ko def 300 waaye daf koy def 400 200 yi lay fural mu nekk 400. wallaay loolu nag bi mu amee ba atum 1918 la sëriñ bi xëy di xaar nattu sunu borom daal di yónni ndaw ne ko ne Ahmadu Bamba nattu yi moom jeex na léegi moom pay rek moo tax ci atum 1918 ci la sëriñ bi jot màggal gi sant gi waaye bi mu ko jotee 1918 19 20 ba 21 sëriñ bi moo ko doon màggala boppam ci biir këram nga xam ne jotu koo na tasaare jotu koo na wax kenn ba talsas 1921 ci la Serigne Touba xëy daal di woo Cheikh Ahmadou Thiaw Paxa ne ko wol ma Balla Fally Dieng mu wol ko Serigne Balla Fally talsas la wax 1921 bi mu ko woolee Serigne Balla Fally Dieng mu ñëw mu ne ko sama borom jox na ma bis bu ma koy sante da ngeen ma ci santale yàlla koo xam ne sama mbég sa mbég la nanga ma ci santale yàlla ci bernde booba sëriñ bi waxul ci alquran waxul ci julli waaye na ngeen ma ci santale borom bi ci bernde ba noppi daal di génne aw gàtt moom sëriñ bi gàtt boo xam ne gàtt bu baax la muy aw bëy mu wax ne nañ dem ci séeréer si ñu soppi ko mu doon aw am xar sëriñ bi wax ne nañ ko def ñetti cër yi sëriñ bi daal di jël benn bi jox ko benn soxna ci soxna àjjana yi la bokk beneen bi mu jox ko waajur sëriñ Abdul Xaadir beneen bi mu wax ne nañ ko jox fere yi noonu la ko sëriñ bi séddalee mag ñi commencé doon am yeneen baat ñu doon wax naan tabaskiwaat sëriñ bi ne leen bu man duma sos bidaa sunna moom Seydina Ibrahima la ko suñu borom fayee moom moo ko moomee daan na leen dee leen ko wax mbégte mi waaw sëriñ bi ne leen dee leen ko wax mbégte mi ne bu nga fekkee ne man ngeen mënu leen ko wax dee leen ko wax màggal ndax yàlla laa ciy màggal moo tax sëriñ Saalifu Mbàkke daan wax ne ñaar bu ñu dendee kenn ki fonk màggal gi kenn fonk ko waxtu wu nekk nga gis ko fonkee la muy rawee ko fonkut sëriñ Tuubaa it waxoon na ne te loolu barki démb rek dégg naa ko ci borom xam-xam bu mag te am nañu ci bindu téere sëriñ bi wax ne bu ñu demee ba ëllëg yow mal xiyam de àjjana amul bis bu muy neex ak bu muy naqari waaye bisu fukki fan ak juróom-ñett bu ñëwee ci weeru safar yàlla dana soppi àjjana ci taar ak bànneex ba waa àjjana ñoom ñooy laaj waan ana lu xew ñu ne bisub sëriñ Touba ba nga xam ne moo daan am ci àdduna di safar màggalu Touba moo dellu si waat sëriñ Touba it wax ne bisub màggalu Touba moo tax li sëriñ Baye Dieye doon wax léegi lu am solo la
ñiy màggali nañ def très attention ci nit ñi ñuy jaxasool ndax léegi rek maa ngi koy wax ne ko 6 millions et quelque moom lañu wax ne ñooy ñëw Tuubaa ci ay doomu aadama doomu aadama yooyu ku nekk nga ci te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fukki fan ak juróom-ñett bu ñëwee ku mas a ànd ak rasulullahi jame ab xeej mbaa yu jam la ab xeej ñu rey la wala nga reyee na ngay bàyyee ko fa nga nekk ñëw di ma sant la sama borom subhanahu wa taala ñooñu nag kon booy jaxasoo ak ñoom am na doxin am na jikko am na melokaan woo war a yore nga xam ne wali na wala kulluhum yaabitu nii wa kulluhum la idul watan kon nañ fonk màggal gi nañ ko bàyyi xel ci yar ak teggin la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ta'simuhu bi sunnati noonu rek lañ ko dundale ni ñu war a dundale gàmmu noonu rek lañ koy dundale te màggal dafa am ay mbóotu ci sëriñ bi def ndax nit ñi dañuy màggal gàmmu muy mawlidu nabi di màggal laylatul xadari di màggal kazu rajab ñett yooyu yépp Sëriñ Tuubaa jël ko tënk ko ci benn bis muy màggal ndax miim gi mooy mawlidu nabi kaaf gi kazu rajab laam gi mooy laylatul xadari nga xam ne boo màggalee benn bi rek am nga ñett yëpp kon nañ fi góorgóorlu suñ bàjjee kontaan nañu bu baax wax dëgg fa yàlla yaakaar naa at wala ñaari at ci ginnaaw ñëwoon nga fi xawoon naa yàgg sëñ bi sëñ Malick waxtu wu nekk daf may wax ne ma bàjjee kañ lay ñëw nga xam ne moom sax yàggut a xam ne yow boor nga féete benn jour laa ko fa ne ko bàjjee de boor la féete mu ne kon de kooku du neex a jot mu ne ma saa boo déggee ñu ne mi ngi fi rek fexeel jottalil ma ko mu ñëw ñu ànd émission ndax émission ba nga fi defoon maanaam am gi mu amoon solo ba léegi nit ñi dañ ko laaj ndax ni mu tegee ci xam-xam waaye ni mu leeree ni mu leeree kon loolu ñoo ngi bu baax ñoo ngi la ci gërëm ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral la yàlla kattanal la yàlla muccal la te yokk xam-xam bi te xam naa ne loolu dana am alhamdulilah ndax lu tax nit di am lu baax moom mi ngi ci lu tax nit war a am lu baax rek moom mi ngi ci mooy gëstu xam-xam ba noppi yore daaram di jàngale léegi rek ñu ngi may jéem a ndax naan man noonu man ab élève la ma ne ko na nga boole jàng ak jàngale rek loolu moom xam naa ko moom kon noo ngi koy sant bu baax noo ngi sant bu baax it soldaaru Sëriñ Tuubaa Sëriñ Malick li nga wax ci moom rek loolu nun xam nañ ko ndax kenn dutuñu ko jàngal yaakaar naa jamono bi man bokk naa ci ñi ko gën a xam ndax duñu umpante yàlla dogal na maa ngi moom benn lañ bërki dem bi may dem Mbuur ñoo ànd te mooma mag fopp bërki dem dama ko wax bu ñu jógee Mbuur dama ko wax ne ko bu yow ma xëyaamee su may dem sawara yaa ma ci yóbbu ndax mënuma ànd ak yow nga magee ma ay at fukki at yi teg nga magee ma ko ba noppi fu ñu taxaw nga bëgg maa teg ci kaw loolu du ma ko nangu waaye loolu lépp ak oyofam la ak mbaaxam te li tax mu jàpp ma li tax mu jàppoon ma démb ak bërki démb ba tey loolu lay firndeel mooy jàpp ma ngir ëmb alal du ma ko jox ëmb lu ma ko defal waaye daf ma jàpp rek ngir sëñ Cheikh bi naa ko jàpp ngir sëñ Touba loolu rek la te suñu diggante mi ngi bëgg a yàgg lu bari xew na ci fii ma dëkk nii moom moo ko moom barabam la tabax sa kër ba mu jekk nga gis benn waaye ci àll ba nga ne ko ñëwal dëkk ngir sëñ Touba doo fay ndox doo fay courant kaay dëkk amul luyaas amul dara nga ñëw mu yëkkati apatoom jox la ko loolu kenn mënu ci dara te loolu lépp da ko def ngir sëñ Touba kon noo ngi koy sant bu baax te sama diggante moom day gën a baax ndax nit sax di nga mel ak moom benn affaire bi mu am soxna su xaw a dàng comme soxna su xaw a dëng parce que man gis naa ñoo xamante ne nii ay xarit lañ ñu ànd baax lool waaye seen soxna xaw a dëng ba taxale leen waaye moom soxna du ko gën xam naa ne moom mu dara na xëy bàyyi ma it soxna si dara kon loolu du ci dal kon noo ngi koy sant bu baax soxna aji moom it mi ngi ci biir ak njaboot gépp soldaat noo ngi lay sant bu baax noo ngi lay ñaanal suñu borom dëgëral la suñu borom mottali la yéene yëpp parce que Xaadimu Rasuul te suñu borom mottali la sa yéene ndax bàyyi li wax li nga yéene ci liggéey suñu tubaab bi ñu xam nañ ko léegi rek ci biir maa ngi koy nett lu bare ci yow ndax moom sama xarit la gis nga sama xew bi nam fa teewe woon te lu bare di xew kon noo ngi leen sant bu baax noo ngi wax mbokk yi nga xam ne ñoo topp seen télévision Touba Mbella TV ñu gën a abonné wu tey topp site bi waaye it maa ngi leen di waxaat Kër Bamba Imo yéen ñi nga xam ne na ngeen a bëgg terrain wala ngeen bëgg kër wala ngeen bëgg am luyaas bu baax jokkoo leen ak soldaaru Serigne Touba moom bu ngeen jokkoo ak moom rek rawatina lu jëm ci terrain wala kër surtout kër goo xam ne dañ koo liggéey ba mu jekk dañ koo liggéey ba mu taaru dañ koo liggéey ba mu mel ni mu war a mel soo ko bëggee ak foo ko mën a bëggee ci Sénégal
moom dana def ay jàppandi ba mu jaay la ko ndax am na ay terrain fépp kon da ngeen ci góorgóorlu numéro am 77 la 339 88 55 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu